asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñi ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV nuyu naa leen yow mi nga xam ni nag yaa ngi ñuy bàyyi xel ci Ken Bëggul TV nga nekk ci réew mi wala nga nekk ci yeneen i réew en tout cas foo mën a nekk fekk naa la fa di la ñaanal jàmm dellusiwaat nañu beneen yoon ngir xam-xam dellusiwaat nañu beneen yoon ngir gàncax yi dellusiwaat nañu itam ngir wax ci feebar yi soxla yi ak jafe-jafe yi nga xam ni dafay gàllankoor doomu aadama te kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy am ci pexe. tey nag mbokk yi fas nañu yéene xuusati ci àll bi jëli genn garab gu nga xam ni raar na lool ñu waxtaan ci kenn bëggul wax ñu ay njëriñam waaye laata boobu sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonuk jàmm. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. sëriñ bi tey dañu jël genn garab gu nga xam ni mi ngi tudd bés du ñàkk bés du ñàkk nag moom faaw ñu faram fàccee lu waral tur woowu waaye bëgg nañu nga wax ñu njëriñ li nga xam ni garab gi di bés du ñàkk am na ko. waaw xam nga bés du ñàkk garab la am na ñu koy tuddee bés am na ñu koy tuddee xobo am na ñu koy tuddee bés ci bés yi waaye bés du ñàkk moo gën a wóor. lan moo waral baatu bés du ñàkk mooy garab bu amul noonu la xobam dong bu nekk ci kalpe borom du ñàkk dépense ci ki xam li mu koy jëndee laa wax de ndax nit ñi tamit parfois faaw nga leen leeral ndax da nga leen jox garab ñu dégg garab dal ci kaw garab te xamoo ndax am nga ci autorisation. bés du ñàkk xobam dafa am njariñ xasam dafa am njariñ renam dafa am njariñ moo tax boo xoolee garab bi ci boppam dafa mel def ay séquence genre bàmmeel ci diggante yi da lay woon ne fii sama martaba fii la yem bii fii la yem bii fii la yem booy dem ci wàllu ren bi di ko ut basmala bi ngay jëfandikoo mais xaraf yëpp ngay séparé commencé nga ci nuun yaa lam lif ko dog daal lam au lieu nga commencé ci basmala bi da nga koy détourné commencé ci wala daal di ne bi xuruf fa xuruf nga koy xadat di ko calcul ba ak ci ren bi bu dee wàllu jàngoro boo xam dana médecin mënu koo teg bët il est meilleur ci kàttanu suma borom lu mu tëx mu sàkk ci pexe moo tax nga déggoon ca ginnaaw ma ne la jàngoro bi ñuy wax Covid jàppee ko soldat Covid boog soldat bi te ñu ne appareil yi ñoo koy génne pour ñu xam nga ndax amee nga ko wala amee wuloo ko am na yeneen yu leen ëpp doole ci appareil du ko teg bët laboratoire du ko génne mukk yooyu ne su àggee ci yaramu nit ki moo tax nit ki dugg ci fenn fii def analyse duñ gis dara ci yaram soo waa bés du ñàkk bi daf ci am pouvoir waaye boobaa du moom kese ngay jëfandikoo boobaa moom ngay jëfandikoo ak xoos bi ak topp bu xay ak benteñe nga benn dafa am ay bëñ ñoom ñeenti garab yi boo leen composé du jël ngànt mën a joxe résultat ci wàllu jàngoro bu dul feeñ ci yaramu nit wala jàngoro bu appareil mënul teg bët moo tax parfois da nga gis sax nit ñëw fi ñu ne ma dama diabète wala dama suukar ma xool ko ne lii du suukar de nga ne ma noo garabu diabète laa di ut man na noo du suukar ndax bu sanga dong laa dafa la intervention ko soo xëy suba xam ne ku nekk xam ne ndeke ki man sa baay daa fekk sa baay rek na rek ndax man li may jox information du nit leneen la boo demee ci wàllu xas bi am na pouvoir mais ñi yor méttitu ndigg te mu të wala jigéen ñi nga xam ne saa bu nekkee jigéenu wérut wet bii métti daf leen a sonal jàpp xol ndax dañuy wax ne njulli bu bees ak jigéen bu wérut ñu war a làqatu lañ ndax sa mbokku sakkee ne njawee ne ñoom la ñu wër
moo tax ñaata nit nga gis jigéen ñoo xam ne saa bu demee ba am njaboot rek feebar juddu boo liggéey ñu la tànk yaay niwi ma ngay métti bu subaa ñu ne la biir baay métti soo liggéey ñu ne dafa kiris su subaa ñu ne mérite bay yéeg mais mérite bu yéeg warutoon am ci jàngoro boo amee rek organe yi la àgg fenn fi ci biir yaramam te sañatu la jël ngànt mu joxe autorisation mu jàll moo tax booy jëfandikoo wàllu xas bi moom ngay jël xasum sump jël xasum guy ba pare dem ut renu kàdd composé ñoom ñeenti ñooñu sooba jigéen bi nga xam ne dafa nekk en état wet bi métti di ko sonal wala ñaar ñetti tëdd feebar daf cee gaaw pour sàkk ci pexe ba ci jigéen bi nga xam ne dafa ne ba nekk mag métti su ndigg sonal ko të jàpp métti su óom ci kàttanu sama borom kenn du ci génne fukki minute yi nee na jàngoro lu mu të su ma ci dogoo ci fukki minute du taxaw yàlla rek ci man dara waaye du nit jaayuma bàkkuma waaye sant naa sama ndey ba tax delluwaatoon fa bi ma jógee gàmmu sargale waat ko delloo ko njukkal mooy borom bàmmeel bi wàcce waatalu kaamil alxuraan ñibbi si waat jaayante waat ak moom xam na man xam naa dellu jaar ci baayam bi nga xam ne moo ko nàmpatal te ñi xam Jolof dëgg xamu nañ moo kenn ku musaan xool ne la diw mi du yendu yàllaa ko mayen loolu mooy maam bi jur sama yaay bu góor moo tax ma ne leen su ma doon tëdd law sax faj ndax li ma war lépp ci gàncax lan xam bi ma làqoog léegi kenn laalatut garab ndax teeñ bi kenn na nga ko waroon a jëfandikoo te ku ma ko teeñu toon yen la ko doo ko yenu te mooy borom bàmmeel te man la yéene wut pour teeñ ma ko moo tax faaw ma teeñu moo tax boo demee ci wàllu xas bi mu am pouvoir ci côté boobu noonu waaye bés du ñàkk nag soo ko soxlaa ci wàllu alal jàmbaar la soo baa niw ngay uti xam nga niw waaw bu woyelee soow ba noppi lay dex ci kaw dax bi moom ngay uti boo amee daxu nag bu weex il est meilleur moom ngay uti boo ne ko am na looy jël ci xaalis bu dee comme réewu Sénégal tey da naan 10 000 francs mooy billet bi gën a mag moom ngay ut 202 guro bu xonq boole ko billet 10 000 bi sarax ko góor gu mag ndax lu mag nga bëgg jóg ba sàngam uti garab bi soo ba moom ngay jëfandikoo ak tóortóoru njàndam dama nga def gëstu bu baax nga xool li ma lay wax yàlla xakim la di nga bu nawet di judd gàncax ya koy taxawaat ba mu des njàndam defal nga gëstu bu baax li ma la wax bu ndox di ñëw gàncax yëpp taxaw di profito ndax bu ndox demee ñu tumuranke njàndam moom toog di xaar ndax ndox dundalu ko bu dul tawee tamit dina dund rat taxaw di ko xaar ndax da ci am garab yoo xam ne ndoxu taw dafa leen di sonal xool ko ci groupe sàngara nit ñi rek doo gis parfois nit jiwoo benn diw ne la sama yaram daf ko day génne picc wala nga naan benn garab ne garab bi su ma ko naanee daf may génne picc noonu amee ci garab yi moo tax waxtu wu ndox di laal suuf am na garab yi kenn du laalat mais saa bu ñu demee ba ndox génn ñu sàkk pexe soo ko jël ci wàllu alal xobu bés du ñàkk bi ngay jël tóotóoru njàndam ak renu sidéem boo ñëwee ne boole ko alwidaanul muqalladun xayan ku dégg séeréer soo bopp mbëtt ngay ut dagg ci làmmiñ bi ut bakkanu bukki dagg ci làmmiñ bi bakkanu giléem dagg ci làmmiñ bi ut ginaaru seq tiir dagg ci làmmiñ bi weer ba mu wow nga lakk ko ba mu ñuul kukk ndax giléem dafa am basiira gis-gis bukki dafa am bayre boppam mbëtt jikkoy comportement boppam la yor boo ko jiitoo mu ne la yaag may xatal da nga maa bëgg a wuutu su nekkee sa ginnaaw ne la yaag may déranger soo tolloo moom mu ne yaa ngi diranteeg man mbagg
kon dafa fiir moom doo nga war a tedd moo tax fu mu jekk gunóor sàkkal ko pexe fu mu fekk gunóor ci kanam sàkkal ko pexe soo ko dem uti làmmiñu ginaar bi seq bi ndax su fajar di juddu kan la ñu ñëkk a dégg mu sab bu ginaar sabee joo xam ne fajar juddu na moo tax wolof di wax ne leerug bëccëg lu mu teel bala moo ñëw fekk leerug fajar taxaw suba ñoom ñeent ñi ngay boole seen làmmiñ yi lakk ko ba mu ñuul kukk jële al secret al wildaanul muxalladun boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam ndab yooyu kenn di ko laal di torox ku mu neex yàlla sponsorisé la ku mu naqadi yàlla sponsorisé la parce que innama amruhu izaa araada an yaqula lahu kun ji mooy tax su boobaa fa lay neexee mu sédd la ci pouvoir ñuy tedd ba faw moo tax risque gënul weesu gis naa ñu bari ndeysaan parfois sax ñu envoyé message ci téléphone bi man daal damaa ñaan yàlla mel ni kenn bëggul damaa ñaan yàlla mel ni kenn bëggul ma ne ko kenn bëggul un bi moo judd waaye deux bi du gaaw am ndax un bi lim dajale moo tax un bi baax na ndey baax na sang munul jël ngant déggoo ma de un bi laa wax ndeyam baax na ndeyam nangu na te musul di rivalis te musul jëfandikoo ay pexe ngir toog ci biir néeg dégguloo ma de ma jël si waat dama ne la un bi ndeyam baax na musul di rivalis musul teg lay ndab musul jëfandikoo ay pexe pour toog ci biir néeg te sangam dafa baax te sangam yett buur damut laa mi ñu dëggam génn nga gàmmu ren ñaata nit junniy millions yi nit ñoo gàmmu joon ci waawoon dégg nga police wala gendarmerie ñu wax na jàppale na fa kenn kuy tuxu amut ndax dégg nga leen ñu ne jàppale nga kenn kuy naan sàngara ci waawoon amut ndax dégg nga leen ñu ne fekk na benn jigéen buy jaay fa biir ci waawoon amut ndax dégg nga ñu ne jàpp nañ benn loxo ci poos mu yor yàmba kon gàcce nga laa ma Seex Seydi Mouhamadul Moustapha mooy gor bilaay mooy garmi ku yor junniy nit millions yi nit yu mel nii te kenn du ko jëfandikoo fexe ba def ci dëndu ndaw ñi rabun tabaaraka ci muy jolli maama Maodo bég lool fexe ba def ci xilaasu sahab bi mag ñi bég lool ñun ndaw ñi ñu bég topp ci kon njàngat la moo tax ma ne ko numéro 1 bi moo ñëw waaye 2 bi du gaaw ndax numéro 1 bi yuqatut te du buqat weñ taxul mu sàqi fetal taxul mu sàqi jaasi taxul mu sàqi te ñoom laa ñëkk ci kàttanu yàlla billahi la si laa ilaaha huwa billahi la si laa ilaaha huwa weñ ñeeg xëy laa njëkk ci kàttanu sama borom moo tax saa bu ma neexee bëgg a génn guddi laay génn waaye foo may sekk mantu laay sol yor sama yet bu ñuul lu ma bett rek daf maa neex moo tax du ma ginaaru kenn et puis kenn moomu ma dégg naa ci benn baay bu baax mu déy ma barki démb bi ma ziyaar je borom bàmmeel bay ñibbisi ci guddi gi mu jot ma téléphone ne ma nga baal ma de waaye waroo woon a nekk njabootu Serigne Moustapha Sy ndax Jolof gi ku fi juddoo ku ne dafa am foo war a bokk ma ne ko waaw mu ma te suñu yéene nag mooy nga dellu si waat fi nga bokk ma ne mu ne ma ne ko waaye ma ne ko waaye malheureusement bu dul Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy kenn du ma jëriñooti dee wutee ko moom a ko gënal ndax man du ma wax déet mukk ëllëg di waxaat waaw jamais moom dong moo mënoon yilif moom dong nga mënoon nekk sam patron bu dul moom respecté naa ñëpp waaye keneen mënutuma yilif parce que li ma yàlla jox xam naa ko li tax ma dégg suma tàng ne ku neex dem leen fa leen neex xam naa ci li ma ko teg sëriñ bi jaayuma bàkkuma
waaye su caaxaan faaxee nga xam ne jàng naa lu bon ba mu doy te jàng naa lu baax ba mu doy. ndax buñ lay jox relais ñaar la njëkk a jox kenn du xëy jàngale lu baax jamais lu bon la njëkk a jàngal. moo tax ma wax ko njaboot bi barki dem ne ko biñ may njëkkee jàngal détruire ni définitivement ci poto meew lañ ma ko jàngalee. ma ne ko waaye guddi googu jooy naa jooy métti ndax bi ma xëyee dama saisir sama njaboot lii naka la ko nit di jàngalee nit ñu ne ma penc mi ñu nekk il est très dangereux jàngal lu baax ba mu doy waaye jàngal lu bon ba mu doy. ma xam li ma xam ne pat kon bés du ñàkk mën na ci ubbi bu dee alal ndax xob bi soo ko jëfandikoo njànd bi ma la wax ak ñeent yi ma la jox sànq yi ci ndabam faaw nga dégg un te doo dégg deux. war a ma wax ne la am na ndab yi sangat yoo xam ne alal ju bari taxul ma jox ko nit déedéet ndax man alal fakku ma xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf macha allah waaye maa ngi seen doom bi mu xaw a niroo ak doomu limon ndax moom doom bi am na ay njëriñ. waaw doom bi am na njëriñ mais pour nga jëfandikoo ko wàllu njëriñam faaw nga jëli doomu yomb xam nga yomb muy bii law ba ci kaw faaw nga jëli doomu yomb doomu ndambal doomu yomb doomu ndambal moom nga jëfandikoo ak moom. soo leen jëfandikoo da nga koy fejar ba mu sew nga wut meewu bëy xëpp ci kawam weeraale ko moom boobu koŋ nga wut pataas bii ñuy lekk pataas laa wax de bii ñëw ci ceebu jën bii nga xolli ba mu set fajar ko ba mu sew xëpp ci kawam wut tuuti xorom sànni ci weer ko ba mu wow koŋ bu dee estomac rek fu mu ko fekk mu sàkk ci pexe du deñ même bu dee xol biy tàkk wala xol biy métti fu mu ci fekk sàkk ci pexe mais man yii yëpp fat du ma ko jëfandikoo salaatan tu'arrifuna biha iyyahu ji rek parfois sax ma tiim ni te maa ngi koy wax njaboot bi yëpp ne ko ëpp na 4 mois wala 5 mois yoo xam ne sax sama kàggu yi laalu mu leen li ci dënn bi laay utilisé wallahi wala asra fi alquran ma ne ko ëpp na 4 mois yoo xam ne sax laalu tuma sax étagère yi wala kàggu yi sax laalu tuma leen li ci dënn bi laay génne di jox ndax la ca kàggu yi xaw ma nuñ mu toll te li ci biir dënn bi du jeex moo tax ma tas leen léegi su ma mayee kii 4 mois may kii 4 mois dem ci gàncax 4 mois ndax ñëpp ci man lañ bokk waaye ñoom it li ma leen may seconde chance bu ne équipe bi gagné laa soxla de résultat yi rek. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi suivre la chaîne des valeurs xam ngeen ni garab googu di bés du ñàkk njariñ ñi ci kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy wax leer na li daal la mag ñi di wax ni xam-xam dëgg daal mi ngi ci dënni góor yàlla yi te xam ngeen ni xam-xam pur mooy génn ci dënnu kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy te gisu leen ko mu yore wennu kayit ngir di ci gàggantiku mbaa di ci fàttaliku. jërëjëf sëriñ bi dañu gis sa produit yi nga xam ni miinoon nañ ko lu ci mel ni na fi jóg sàkk pexe ak yeneen i produits yoo xam ni da nga renforcer waat seeni doole lan moo waral nga toog ba jëmi jamono rek nga renforcer waat doole garab yi te moo ne résultat yi nga xam ni garab yi mi ngi koy def ñëpp teg nañ ci seen i gët. waaw jamono bi lépp laa yokk puissance yi waaw li ma defoon 2% yu ne teg naa ci 4% moo xam liñ teg bët ak lu mu tegul bët. ba ci xeetu samp yi sax yëpp la renforcé waat ndax waxoon naa la man du ma dem deuxième tour bu doon élection du ma battre kenn campagne kum neex na mën ngaa toog di bàkku xam nga la may faral di wax benn mbokk ne ko far su teree wax dëgg ndax benn mbokk laa dégg mu ne Baye Assane Mesere ana kenn duggul bu Serigne Moustapha Sy mu ne ko oto yaa ngi yokk kër yaa ngi yokk mu ne ko oto yaa ngi yokk kër yaa ngi yokk ma ne ko kon sant yàlla ko oto yi yokk kër yi yokk
boo dul joxe résultat mënul yokk sopp yi yokku teg waaye moo tax gëmuma élection ci faj waxu naa la fii ni la ponkal moo yaakaar fii Sénégal bañ koy diirante ak mbagg na ma woo ci biir néeg ñu def 30 minutes ñu génn nga xool jaayuma bàkkuma waaye xam naa ki ma nàmpal mooy kan te xam naa li yàlla defoon ci liiraanam ndax daanaa dégg mu neen bu ngeen mere caat boo meretee bul wax ndax da ngeen koo donnu moo tax booy wax muy dal moo tax su may kaf sax par ba wax benn mbir ak ni muy amee dafa mujj a jaaxal man moo tax nangutuma wax ci yu bari damay noppi di rek waaye bés du sàkk pexe bi dama renforcer doole bi ak jat bés du ñàkk bi na fi jóg bi ma renforcer waat doole bi ak jat du ma renforcer waat ak gàncax jat dina lay renforcer waat léegi te soo xoolee sàkk pexe bi ñu bari dañu jàpp ne maanaam dafay liggéey ci wàllu faj yenn détails yi yem ci mais xam ne noonu lay tëjee liggéey bu dee ñiy jëfandikoo sax sàngara wala dorog kenn ëpp ko ci doole pour mu génne ko ci wallahi wala say fi alxuraan ñi jëfandikoo sàngara wala dorog wala ñuy tux bëgg cee jóg kenn ëpp ko ci doole ci kàttanu sama borom nag parfois sax nit dana ñëw ñu ne ma diw sàngam dafay tux wala dafay naan jàppale ko mu jóg pour de laay tànk def ci ndox ya rabbana yassir lana umurana bi jaahi sàngam ak sàngam ak sàngam bàyyi ko mu tux waay libéré ko mu dem pare naa ca booy dem yàlla def ndam sax du may utiliser garab wala mën a faj bi sëriñ bi li ma ci saf bëreetul léegi bu dee na fi jóg bi tamit li ma gis ci xeetu ndoxu siti ci yaramu nit ñi faaw nga renforcer beneen façon bu bees góor ñu bëree nga am jafe-jafe wàllu sëy ñi naan la stress la fekk ndoxu siti moo leen gagné lu bari kooku boo ci bëggee sàkk pexe doo yem ci garab bi kese faaw nga renforcer ak jàpp ak doole ba nga xam ne organes yi nga xam ne bët dafaa gagné bët mën fa jóg ndax nee naa la bët ak saytaane faaw ñu tàqale leen saytaane mën na la jàpp éliminer la léegi nga dem ci bàmmeel mais bët du jëfandikoo boobu danaa la du ma ko jëfandikoo waaye keneen du ko jëfandikoo xool organes yi ëpp njariñ ci yow mu capturé ko nekk fréquenté doo tëdd doo wér doo dóor doo fayu buntu boo yaakaar mu tëj ko taxaw ndax ñi sëriñ ñi soxlaa pouvoir ñoom noonu lañ soxlaa seen pouvoir ne sëriñ ñi soxlaa mbooloo noonu lañ soxlaa mbooloo moo tax muy savon beeg forote beeg bésu ñàkk bi yëpp laa renforcer ak jat parce que pare gu ma pour dem deuxième tour pare gu ma sax pour dem xaayam ku dégg séeréer nag. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi suivre la chaîne des valeurs yow mi nga xam ne émission bi def la raw demal nga xool ko ci Ken Bougoul TV ci YouTube bi sëriñ bi dafa am mbir moo xam ni bés bu nekk da nga ci insister di ci wax muy wàllu sarax dañu gis yitte bi nga xam ne jox nañ ko ñun nag bari na lu ñuy dégg ñuy wax ne sarax dina fànq yu baree bari yu la naroon a gàllankoor dama xamul nag ndax bekk suukar yi ngay joxe la wala nga bu ceeb bi ndax boobu sarax ngay wax wala yan leeral daal nga ci mën a indi. waaw xam nga sarax moom bari nay façon waaye ci ki xam sarax moo tax ma ciy profité rek di wax ne gis naa mbokk yu bari ñuy insisté ci WhatsApp yi di bàyyi message bay bëgg a dee dama leen ko ñaanoon ñaanaan naa leen ko yéen ñi nekk ci réewu sunu gaal Sénégal laa wax de ngeen woote ñu numéro téléphone yi mooy farata ci yéen ndax ndaw ñi wuyu téléphone yi ay nit lañ mais ñii lire message yi tamit ay nit lañ te yow ma fay bàyyi message vocal ci téléphone bi mën ngaa toog 15 jours doo am tontu loolu xanaa wootee gën a yomb bu dee yow mel na ci diaspora bi ñi am soxla te mënuñ ko xaar wootee ci numéro urgence yi yeneen ñaari numéro yi boo ci wootee mën ngaa bañ a jot message rek ngay mën a bàyyi ñu tontu la loolu leer na wala leerul mboolem ñi ne ci diaspora bi boo woote ci numéro Tigo bi WhatsApp wala numéro urgence bi da nga jot ay ndaw mais booy woote ci yeneen numéro yi booy ba nga bàyyi fa message ndax doo gaaw am tontu man maay tontu message sama temps laay jël
ndax médecin bi dem ba boo taalee message nangutuñ wàccati ndax message waaw faaw ñu dimbale ñu des nag moo tax yow mi ne ci réew mi dimbale sa bopp mooy nga bañ a bàyyi message ci WhatsApp 500 yi ak WhatsApp orange yi parce que boo ko bàyyee doo gaaw am tontu bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen a soxla am rendez-vous fii wooteel ci numéro urgence yi rek dana lay wax bés yi ngay ñëw pour am rendez-vous ku leen wax ne la mën naa laa utal ci rendez-vous kenn dugul dafay fen waxoon naa leen ko jot naa ci ay dóorkat yu bari ñi ñu koy encaissé ay weccet ñi ñu koy encaissé ay cadeau dinaa ko jox kenn dugul man jëluma cadeau kenn wax naa leen fii ku am looy may bul ma ko may ko say mbokk man du ma jëfandikoo may du ma jëfandikoo ndimbal sëriñ bi liñ ma may ci ay village kenn xamul nu mu toll fii laa taxoon wax la ko ne la ba bul tubay tàkk doo dégg nit ne la may naa kenn bëggul seulement xool ko ci gàmm gi weesal li ma woo ci ay nit pour sëriñ bi damaa bëggoon def sama participation ci gàmm gi teew billaahi la si laa ilaaha illa huwa barkeb Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha Sy amul benn dërëmu golo bu ma jël def ci biir gàmm gi lépp sama ñàkk bopp la ndax lu may bañ mooy ëllëg may naa kenn bëggul moo tax ku am looy maye may ko say mbokk bul ma ko may ku am looy dimbale ko say mbokk bul ma ko jox ku la wax ne la cadeau bi boo ma ko joxee dinaa ko yóbbul kenn bëggul dafay fen ku la wax tamit soo ma joxee temps dinaa la wutal rendez-vous ci kenn bëggul dafay fen ñi soxla rendez-vous woote nañ ci numéro urgence yi wala sama numéro téléphone yooyu ndaw yi ngay jot ñoo lay wax lu leer wax naa ci waxaata ci nag ku nangu ñu dóoroon na sa affaire la gis naa ci sax benn soxna bu def benn profil bind ci turam kenn bëggul njaboot yi envoyé ma ko ma def gëstu jàmbaar jox ma contrat yi dul jeex ma ne ko waaw ñun dóor rek parce que wër sax fi yaatoo ku nekkat na ci waaye numéro téléphone ñun ba bind ci barre écran bi ku ci ñëw na bàyyi woote ci leneen waaye sa affaire la waay sarax am na njëriñ lool sëriñ bi sarax am na njëriñ lool parfois da nga gis ma seetal nit du ma weesu ak moom ñaari sarax moo tax ku leen wax na leen envoyé leen ma xaalis ma dafa leen sarax lànk leen bu leen ko envoyé fajkat bu leen ko wax nag laa wax de envoyé ma defal la xaalis boo ko joxee xaalis du la defal sarax facture ndox ak courant lañ koy lijjanti jee ku ngeen ko ci jox xaalis du leen defal sarax ku ci war a génne sarax jox ko ku la doy sa famille deret ñu génne rek wala nga def ko sa bopp su si yéen ñi nekk ci diaspora bi ku leen wax yónnee leen ma xaalis ma defal leen sarax bu leen ko envoyé ba ci man mii di wax ak yéen du ma jël xaalis saraxu kenn ba ñu may wax sax par sëriñ bi defal ma sarax xam naa nga jox ko say mbokk ñu defal la ko boo dama amoo ay mbokk man la teel sa xaalis dinaa la ko génneel sama xaalis billahi la ilaha illa huwa ndax dafa jot nag il est temps mu dakk foofu ni foofu xelu nit ñi ñuy fooyee te àdduna bi dafa métti sëriñ bi suñu njiit yi amuñ ci ñun yërmande amuñ ci daw ñu yërmande kon nag yéen ñi fi nekk jàppante leen te ngeen xam seen bopp sarax mën na fànq dee sarax mën na ubbi sarax mën na aar parfois ma gis ñu yónnee takk-takk yu dul jeex yónnee pour kenn bëggul mooy li ma wax njaboot bi démb rek ne ko ndeysaan maa ngi toog ba ki dem di laaj jàmbaar ji ne ko jox ma compte rendu yi ma jógee ci gàmmu gi ma ne ko xoolal liñ saaf ci ali wa xànjar yëpp ngir yàlla kenn bëggul ma ne ko xoolal liñ tër ci tànk nagu càmmooy yëpp takk ci ngir yàlla kenn bëggul ma ne ko xoolal liñ jël ay dàllu xale yëpp suul ko ci diggu mbedd lamsaar gii may jaar te ñu ko defañ ci quartier bi may dégg leen xam-xam na li ba wax te samay famille direct lañ tamaa leen gën a xam liñ jël ci ay dàllu xale suul ci quartier bi fii pour yàlla ak mbooloo mi dem ci kenn dugul bu demati ma ne ko yéen yéegu leen sax li xew ak ma dëgër bopp ñoo tax ma exposé 4% yi parce que atum ren atum xeex la dóor fayu rek waaw dóor fayu rek sang bi di yaa rasulallah ñi mu am ñëpp ngàndaay leen éliminé Aboubacar dañ ko détruire éliminé ko Ousmane Alioune ba Seydina Omar
kon nag ku baax rek xamal sa bopp xaayaan ku dégg séeréer nag. yegsi nañu nag fi nga xam ni fi la ñuy yëkkatee jotaay bi sëriñ bi lan ngay tàggoog askan wi. waaw bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom góor la gar mi la sang la mu di Seex Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ ñoon umma islamique kon nag yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik ala bi xafisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.